Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mbokk ñu leen ziar wàññi leen jàmm ñu ci Gasa TV télé mardi 4 février 2025 ñu ñëw ci xibaar yi dañu koy door rek la Soleil yéene kaay mi nga xam ne ñëw na di xamle ne kii di Ousmane Sonko nag demoon na fële ca Fass Touré àndoon ak kii di ministre de l'hydraulique moom Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne moom lañ dénk li jëm ci wàllum ndox mi moom nag ba mu àggee foofu nag teg na fa benn projet bu yaatu mooy projet boo xam ne toll ci 60 milliards yoo xamante ni war na ko def ci wàllum ndox mi fii ak 30 mois moom Ousmane Sonko nag mi nga xam ne daal lii nag bu paree maanaam ñi ciy jariñu dana bari dana law ba Touba ba Mbour ñu ne daal lu toll ci 48 forages nga xam ne 2 millions personnes daal war nañ ci naan mu doon lu am solo loo xamante ni ci daal moom Ousmane Sonko xam ne nag foofu ba mu fa demee daal muy ndox mu baax te sell te neex lancé na ko foofu démb mu doon lu toll ci 60 milliards yoo xamante ni ci daal lu toll ci 48 forages lu toll ci 2 millions personnes yoo xam ne ci war nañ ci naan ak liggéey bi war naa toll ci lu mat 30 mois muy fanweeri weer xam ne mooy Ousmane Sonko nag demoon na fële ci Darou Moussi l'évidence ñoom ñëw di xam leen daal moom seetu woon na kii di Cheikh Abdou Mbacké di doom ci Serigne Cheikh Mbacké mu Darou Moussi ma Baye Cheikh Khady ñu ne Ousmane Sonko seeti woon na ko daal mu fa àggee rendre ko hommage ñu ne daal Ousmane Sonko mi nga xamante ni ci daal ginnaaw bi nga xamante ni ci mook Cheikh Abdou mi lu yàgg ñi ngi nekk moom nag demoon na fële ca Darou Moussi ñu teeru ko fa mu rendre fa hommage kii di Cheikh Abdou Mbacké di wax ci dégâts yi nga xamante ni ci nag ginnaaw bi nga xam ne Donald Trump dakk na 300 milliards yi nga xamante ni ci moom lañ doon dugal ci Sénégal ay at yu yàgg ñu ne dégâts yi tàmbali na ginnaaw bi nga xam ne premier ministre di Ousmane Sonko xamle na ko Walfadjri sax ñëwoon na di xamle ne daal li nga xamante ni ci daal moom lañ arrêté ci xaalis bi daan dugg Sénégal ñu ne secteur yi mu laal bari na mu ne sax boo sàggatuur am na ñoo xamante danañ ci ñàkk seen liggéey kaay ñëw na mu ne xaalis bi nga xam ne dakkal nañ ko te mu daan jógee Amérique daan dugg ci réew mi mu ne secteur yi mu laal bari na mu ne laal na wàllum sécurité wàllum électricité mooy wàllum courant mu ne industrie laal na yu bëree bëri daal mu ne daal boo sàggantee ñu bëree bëri bi danañ ci ñàkk seen liggéey moom Ousmane Sonko gannaaw nag ba muy xam ne loolu mi xam ne daal ñun lii rek war naa tax waruñoo jël suñu lépp wekku ko ci biti réew Vox Populi nag moom ñëw na di wax ci ki nga xam ne mooy Donald Trump ba tey ñu ne 320 milliards yi nga xam ne dakkal na ko ci réew mi Ousmane Sonko daal moom mi nga xam ne daal ñun daal suñu développé réew waruñu koo takk ci biti réew ñun daal suñu ëllëgu réew ñu ñoo ko war a mën a taxaw ba sax mi nga xam ne bu fekkente ne ñi nga xam ne ñooy américain nag moom dakkal nañ xaalis boobu nag danañ wutali ci yeneen i réew mooy ñi nga xam ne ñooy waa Qatar ak yeneen réew yu mel ne Chine danañ fa dem wuti lu demee ne ay partenariat ki xam ne lii mooy Ousmane Sonko ndax kii di Donald Trump loolu da koo dakkala ne fii ak ñetti weer xool ba xam nan lay demee ndax day xool ba xam da koy continuer wala du ko continuer moo tax Ousmane Sonko daal di xam ne daal bu fekkee dakkal nañ ko daal danañ wutali ci yeneen réew muy réew mu mel ne Qatar wala Chine source a ñëw na di wax ci ki nga xamante ne ci mooy Amadou Ba nekkoon fi premier ministre bu Sénégal mu ne procureur bi sàkku na ci juge d'instruction bi pour ñu mën a lever lii di immunité parlementaire bi ay ñooñam nag jug nañ maanaam di ko tubuyul maanaam di wàcc ab defante ak gouvernement bi ñoom daal ñi nga xam ne daal tournée bi nga xamante ne Amadou Ba wax na ko moo tax ñu bëgg koo gàntal lii quotidien ne ko du moom ko seen ndax ki nga xam ne mooy Mamour Diallo moom it ay ñooñam jug nañ di ko tubuyul ndax moom it bokk na ci ñin war a lever lii di immunité parlementaire am ñu ne daal ñi ngi ñaawlu ci dossier judiciaire bi nga xam ne tudd nañ ko fi moom Mamour Diallo lii quotidien nag ci loolu la ñëw di wax di xam ne daal mu ne Amadou Ba ay ñoo dem organisé nañ riposte mu ne les amis de Mamour Diallo ñoom it taxaw nañ pour tubayul kii di Mamour Diallo. Observateur ñëw na dellu si ci li nga xam ne ñëwoon na ci démb muy Amine Ndiaye mi demoon ci kër yaay Ousmane Sonko doon leen daggali saaga ak doon leen menacé de mort ginnaaw ba nga jàpp nañ ko ñu ne jàppoon nañ ci keneen koo xamante ni si la ñu ne Ndiaye la tudd ñu ne complice kii di Ahmed Ndiaye la ñu ne Ahmed Ndiaye la ñu ne jeune bu brillant la ndax moom mi ngi am lu toll ci
lu toll ci 31 ans lañ wax le 32 ans ñu ne daal fanweeri at daal yu teg daal am na ko moom Ameth Ndiaye ñu ne nag yaakaaram moo tas ñu ne nag li ko gën a jaxase leen bokk na ci ndax moom Ameth Ndiaye mi bàyyam ab préfet la woon mu ne daal ci kanamam lañ ko reyee moom Ameth Ndiaye. docteur ñëw na di wax ci ki nga xamante ne ci nekk mooy sëru kii di Tabaski Ngom mu ne ki nga xam ne mooy Tabaski Ngom nag moom mos a gëm ne Moustapha Diop dana ko def lii journal bi laaj ko ne ko ndax ñoom ñaar dañu bëggante mu ne loolu du ca wax waaye daal mos a yaakaar ne Moustapha Diop dana trahir ki nga xamante ne ci mooy Tabaski Ngom mu ne Tabaski Ngom ñi nga xamante ne si ñooy ay doomam nag moom maanaam lu métti métti la ñuy dund maanaam mbir mi métti na leen ba ca kanamu yàlla l'observateur ñëw na ba tey mu ne ki nga xam ne mooy sëru Tabaski Ngom daal moom mi nga xam ne daal mu ne Moustapha Diop kan moo koy tubayu maanaam kan moo koy défendre loolu daal xam leen nañ ko ñoom waa l'observateur jeexale ñu ne troisième combat contre Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo ñu ne somme boo xamante ni daal bari na lool wax nañ ne kii di Modou Lo ndax encaissé wut sax lu mat 300 millions waaye daal dafa mel ni dafa rejeté combat boobu moom Modou Lo bëggut a jàkkaarloo war kii di Balla Gaye numéro 2 mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal dana ñëw ci yeneen xibaar ci Diaspora TV ñu leen di ñaanal jàmm yàlla na yàlla may fan wu gudd waa ànd ak wér gu yaram may leen journée bi jàmm ñu leen ñaan ngeen abonné te partagé salaam